Assalamualaikum warahmatullahi ñu jaar di rafetlu émission bi man la Elhadji Thiam maa ngi dëkk Touba di liggéey ci côté électronique di liggéey ci côté électricien ak yëpp ñu ngi jaar di rafetlu bu baax émission bi man informaticien la damay réparer ay machine ordinateur ak ay imprimante bi lépp loo xam ne dama ciy liggéey bi maa ngi ko tàmbalee ci jamono 1997 la tàmbalee dugg ci côté informatique bi sama domaine sama wàllu liggéey bi maa ngi liggéey ci software laay ëpp lu muy liggéey ak ci hard bi nag moom mooy sama professionnel ñu ngi jaar di nga xamal ci wàllu informatique bëri na ci ay fànn yu bëri yoo xam ne nañ ko ciy liggéey lu mel ne comme ay machine ordinateur ak ay PC yooyu yëpp dañ ciy liggéey ci jamono yi nga xam ne moom lañ doon liggéey ci wàllu machine yi jamono yi boobu Touba machine yi bu njëkk ba bu ñu doon pan dañuy dem ba Dakar di ko fa liggéeyloo yàlla dogal ñu dimbali ñu ba xam-xam bi ñu doon wuti ji Dakar ñu amee ko fii Touba moo tax it si bépp xeetu machine bu mu mënta doon dañ koy réparer suñu borom dimbali ma may liggéey si côté hard bi mooy kon côté si carte mère ak yooyu yëpp sama domaine ak sama système bi may liggéey si côté boobu la ñu ngi rafet lu baax émission bi wax dëgg yàlla si tamit ni ñu si gën a yaatale rek ñu mën see sànn ay kàddu. waaw métier bi man bijoutier laa woon tëgg wurus laa njëkk a jàng bi ma jaaree école maa ngi jàngee Kaolack bi ma jógee Kaolack laa dem Nioro bi ma jógee Nioro après léegi doog a ñëw Kaolack continuer sama njàng mi ay 96 laa bàyyi jàng ñëw Touba. bijoutier def naa ko lu toll ak fukki at ak benn yoo xam ne def naa ko ci wàllu tëgg wurus mais bi may def tëgg wurus la doon def informatique nag bëri na ci loo xam ne daal ci liggéey bu yaatu yoo xam ne man maa ngi koy def daal. informatique en général li ñu daan gis comme kii mais pas une machine bi loo jàng la sur le terrain wala naka la liggéey. waaw c'est que man souvent sama liggéey ci wàllu électronique la woon parce que man bi may def tëgg wurus sama bëgg-bëgg mooy ci wàllu électronique la pour lu ma doon yëngu jamono yi fii pour nga gis ku la defal formation yombutoon formation yi bu njëkk ba dañ doon am ñu ko fi doon def comme ay Mabé Ndiaye ñoom ñoo fi doon ay étudiants yoo xam ne bi ñu jógee Dakar dañu ñëw installé fii di defal ñun ay formation li si bëri daal su ma la waxee ne li mu si jàng lu néew la parce que soft bi Word Excel la pour lu mu see jàng mais hard bi moom suñu borom moo ma dimbali ba wax dëgg yàlla jàngal ma ko fenn te lépp luy carte mère loo xam ne lu carte mère suñu borom dimbali na si ba alimentation lu mu mënta doon dama koy réparer même ba si ay disques durs ak ay yenn secteurs yu bëri xam dama siy yëngu ay caméra surveillance yooyu yëpp dama koy defar nga xam ne si lépp loo xam ne laal na alimentation suñu borom dimbali na ba am naa ci xam-xam bu kawee dal. métier bi tey ndax yomb na wala yomb. waaw c'est que soo xoolee côté maintenance aussi tamit dafa doon secteur boo xam ne il faut nga def électronique parce que soo defee électronique doo mën a def maintenance normale parce que il faut nga jaar si comme ay réparer ay rajo ay télévision ak yooyu pièces yi nekk si rajo ak yi bi nekk si télévision bokkul ñoo xaw a bokk sax mais su fekkee da nga ñëw si côté ordinateur bi si carte mère bi dafay am wuute boobu nag du mooy tax pièces yi nga njëkk a xam ak yi nga mujjee xam format bi ñu wuute mooy format bi parce que soo xoolee transistor mi ngi ko liggéey ak résistance mi ngi ko liggéey par rapport soo demee ba si carte mère dafay am wuute boobu nag dafay de sujet parce que bu njëkk ba alimentation yi bu njëkk ba da doon am alimentation xam ne ay jodd ak ay condenseur ak ay cap ak yooyu moom mooy tax nga mën a def ay réparation mais léegi
tubaab bi dafa changer système réparation bi léegi fi nii da nga xool ay circuit alimentation xam ne ay 8 pieds carrés la am na yoo xam ne ay 6 pieds carrés am na yoo xam ne ay 7 pieds carrés loolu nag il faut que njàng mu njëkk ma faw nga xam ko doo ko mën a def réparation bu mujj bi parce que soo ko xamul doo mën a def réparation moo tax it yu si bëri tamit gëstu moo tax ñu xam ko mais du njàng moo xam ne jàng nañ ko si ay écoles yu mag parce que ñi day ñëw na ma yow foo jàngee France nga jànge wala Dakar nga jànge wala ku la defal formation si ban niveau ak ban diplôme nga am ba tax nga am xeetu xam-xam bu demee mën na ko mën aussi tamit li ko waral lépp mooy gëstu rek laa doon def gëstu boobu nag moom dimbale ba ma xam si lu bëree bëri lépp loo xam ne luy xeetu alimentation maîtriser naa ko xam naa ñu koy defee même ba si alimentation yu bees yu mujjee génn sax machine yu mujjee génn yu si bëri benn bu nekk dañuy xam lan mooy paanam parce que ordinateur aussi tamit dafa doon secteur boo xam ne tubaab bi ñu koy liggéey da koo liggéey parce que soo xoolee machine ordinateur moo nit ñoo yem rek parce que organes yi nekk si nit ñu ngi si biir ordinateur soo xoolee processeur intégré circuit mémoire cartographie waa ak ay processeur socket ak ay circuit yi nga xam ne ay circuit oscillateur ak yooyu yëpp benn bu nekk fonction bi nga xam ne moom lay fonctionner moom organe doomu aadama ñoo xaw a niroo parce que tubaab dafa copier organe bi ngir mën a créer ay machine soo xoolee comme ñun jël kon disque dur mooy li nga xam ne loo xam ne day jël espace boo xam ne dafay jël denc kon déjà mën nañ koo jàppee cerveau ñu jël aussi di brain mémoire mooy bread bi nga xam ne dafa nekk ci biir machine brain mémoire ni ñu ko may xayma mooy bread rek lañ ko mën a jàppee process intégré bi aussi tamit xëtër comme ni xëtër di fonctionner parce que xëtër aussi tamit dafay mel ne nga am pañe guro boo xam ne guro gi boo fay nekk nga bañ guro gi lax toujours sooy jël ndox da nga koy wis boobu nga wis mooy tax muy nooy mais su demee ndox mi ëpp da ngay gis guro gi commencé yàqu xëtër aussi tamit noonu la def parce que dafa am sang boo xam ne aussi tamit toujours da koy wis léegi nag si partie processeur intégré bi ak bread mémoire bi ak ba si processeur socket bi mooy processeur bi nga xam mooy intégré bi nga xam ne mooy xol bi mooy base bi nga xam ne lépp fa lay dajee parce que processeur boobu aussi tamit moo ëmb lépp léegi nag su ko defee secteur bu nekk dafa am organe bi muy fonctionner nga xam ne côté bu nekk dafa am alimentation boo xam moo koy doxal comme alimentation yoo xam ne ay circuit 8 pieds carrés wala 7 pieds carrés wala 6 pieds carrés secteur bu nekk dafa am nu muy fonctionner kon organe doomu aadama li ñu jël copier ko def ko ci ordinateur nga xam ne nit ki fekkee ne ordinateur boo xam dafa jékki-jékki di lumière bi di tàkk di fay wala alimentation bi di tàkk di fay wala soit machine bi di tàkk yenn saa yi muy tàkkee baaxul wala muy dem ba chauffer yooyu yëpp réaction boobu rek nit ki su tawatee su feebaree réaction boobu ñuy def machine da koy def parce que dafa am ay signes yoo xam ne dafay nekk ci machine ordinateur lumière boo gis muy clignoté boobu dafa am lu mu lay signaler bip bu ñu sonné mooy tiit yooyu benn bu nekk dafa am rôle boo xam ne dafay jouer ci biir machine nga xam ne machine bala nga koo tijji war nga mën a xam panne bi fan la nekk nga xam ne identification bi nga xam ne moom la njëkk a diagnostiqué machine bi mooy su tàkkee rek yow da nga xam ne circuit sangam moo am problème nga xam ne soo tijjee rek automatiquement circuit sangam ngay dem dindi ko defaraat ko su ko defee machine bi fonctionne normal loolu moo tax ma la nit ak machine soo xoolee noonu la parce que organe yu am ci doomu aadama yëpp tubaab bi fex na ba génne ko ci machine teg ko kon nag moo tax ñun aussi tamit soo xoolee suñu liggéey ak médecine soriwul parce que moo tax man façon gëstu boobu laa doon gëstu nga xam ne li may defaree machine am naa xam-xam boo xam ne tamit mën naa fexe ba nit ki am na xeetu taw doo xam su ko tawatee automatiquement mën na koo faj ci ay produit wala ci yeneen yoo xam ne tamit da koy saafara comme rôle boobu ñuy joué nag moom lay joué ci machine ordinateur machine njëkk a yëg fay souvent lu koy fay bëri na parce que doo xoolee léegi machine courant bi fekkee ne da nga am rallonge boo xam ne rallonge bi dafay masse alimentation bi fekkee ne alimentation du alimentation originale parce que dafa am ay alimentation xam ne dañ koy jaay ci marché bi
alimentation yi xam nga soo xoolee alimentation bi jar ay 4000 francs wala 5000 francs bii di ñëw di jar 15000 francs wala soit 12500 xam nga mënut a yem parce que alimentation yi yu si bëri du am relais yoo xam ne dafay protéger alimentation bi yi si bëri alimentation yi day am courant direct léegi courant bi su ñëwee si machine bi su defee relance bi defee masse dugal na fa 19 volts avant muy reculer di ñëwaat fekk na condenseur bi guux na 19 volts soo ko dugalaatee da koy multiplier boobu mu koy def nag mooy def court-circuit su defee court-circuit automatiquement catémère bi dafay am ak problème alimentation wala écran bi aussi tamit dafa am parce que 19 volts yi jàll si biir catémère bi mooy 19 volts yi nga xam ne mooy yëg dem si écran bi parce que ni machine bi amee catémère loolu la écran bi aussi tamit amee alimentation boo xam ne si lay fonctionner nga xam ne léegi court-circuit boobu nag mooy waral muy lakk ñaareel aussi tamit comme su fekkee nañoo nekk si jamono yu nawet aussi tamit dënn yooyu di am ak yooyu dafa am courant boo xam ne courant bu sew la courant boobu comme mooy courant yi nga xam ne mooy doxal balaxite courant boobu du maase day lakke courant boobu nag am na foo xam ne su xasee pénétrer si yenn secteurs yi nga xam ne mooy fonctionner si biir machine secteurs yooyu automatiquement da koy rey ñu mel ne courant boobu nga xam ne day def tis nga xam ne day lakk boobu muy lakk nga xam ne tension bi muy génne du ko mën a comme mel ne TSC télévision ni muy mel nga xam ne su lay sànni courant bi dala koy sànnandoo lépp su ko defee loolu aussi tamit mooy indi problème machine di jékki-jékki di fay te ñaareel bi aussi tamit machine li koy fay mooy jeu yi si def si wàllu machine jeu dafa am loo xam ne à chaque fois noo si gën a jeu processeur bi di gën a tàng processeur bi muy gën a tàng ventilation bi di gën a upp ventilation bi am na foo xam ne su fa tollee mënatu ko upp automatiquement machine bi catémère bi ak processeur intégré bi dafay dessouder parce que ay étain moo ko téye su dessouder nag mooy waral machine bi di jékki-jékki ne nem yow léegi mën nga vérifier fépp mais benn pièce du lakk mais pièces yi nga xam ne moo composé wu si biir pièces yi dafa am ligne yoo xam ne du fonctionner normal loolu mooy indi machine yi nga xam ne dafay faral di am problème te ñaari bi aussi tamit machine yi ñuy jël di ko teg si kaw ay matelas aussi tamit di gën a danger moom bëri na si li ëpp lu muy yàq machine mooy machine yi xam ne dañ koy jël di ko teg si kaw matelas te matelas aussi tamit tàngoor bi nga xam ne moom la machine tàng da koy jox matelas bi aussi tamit jëlaat ko delluwaat ko machine bi ñaari tàngoor yooyu su dajee mu muy perturber machine parce que machine pièces yi li ko ëmb lépp ay étain la étain dafa doon matière boo xam ne suy tàng di rouille su rouille day décoller su décoller nag mooy indi erreur yooyu yëpp mooy waral alimentation yi loolu moom moo koy faral di def daal. waaw c'est que su côté xam nga ñu bëri dañoo daw dem si soft bi mooy Word Excel programmation wala ay créer ay site internet ak yooyu njàng moom moo gën a neex te moo gën a gaaw te njàng mi du yàgg mais fekkee ne si côté hard mooy côté machine yi nga xam ne comme catémère yi lii mooy hard comme lii catémère yi nga xam ne pièces yi nga xam ne dafay ëmb mais pièces yi nga xam ne moom la ñuy liggéey pièce bu nekk circuit bu nekk dafa am rôle bu ñu joué te circuit yi mën nga koo jàng ay ati at yoo xam ne mën nga koo jàng léegi soo ñëwoon fii nii comme ça ñu ñëwoon si processeur socket bi nii processeur socket bi dafa am rôle bu ñu joué aussi tamit processeur intégré bi mooy bi nga xam ne du dañ mais fekk ne processeur socket bi la moom mën nga ko dindi mën naa dindi mën naa rofewu mais ñoom duñ bokk mais nag lii problème bi mooy njàng mi faw day yàgg parce que affaire électronique la day yàgg parce que il faut nga def électronique xam pièce bu nekk li muy jëriñ lan lay fonctionner pièce bu nekk kilo bi résistance yi nga mën a xam nombre couleurs yi résistance bu nekk ak rôle bi muy joué yooyu yëpp da nga ko war a xam soo paree nag ba nga xam pièce yëpp ba pare nga doogo pièce bu nekk rôle bi muy joué si biir catémère bi nga xam ko léegi njàng moom nag ñu si bëri tout temps ki si bëri nanguñu koo gëstu parce que njàng mi dafay doon njàng moo xam ne mën na durer pendant 10 ans ou 15 ans yoo xam ne mën nga siy gëstu su ko defee lépp loo xam ne même télévision sax suñu ko indi leen normalement war na koo defar muy télé muy rajo muy appareil électronique boo xam ne am na pièce boo xam ne dafa nekk si biir kooku mën na suñu ko réparer nga xam ne lu mu doon loo xam ne tamit njàng mi mu doonul njàng moo xam ne da ngay tëb dal parce que soo xoolee soft bi yaa ngi koy def si 6 mois
wala gën ngaa bëri si ay 1 an et demi nga pare. mais fekkee ne si njàng xaat bi la xaat bi aussi tamit dafay jël temps boo xam ne il faut que benn da ngay nangoo bàyyi lu bëri di gëstu en même temps ki lay jàngal sax lam xam rek la lay jàngal mais am na si loo xam ne si biir métier bi nga koy xamaale waaw parce que chaque jour da ngay jàng moom chaque jour da ngay jàng di xalaat di gëstu yu bëri yoo xam ne tamit mais moo waral daal njàng mi li tax ñu sawaruñu ko mooy coono bi ak métit bi ak négandiku bi moom lañ mënul moo tax jeunes yi ngay gis nii fi ñu toll nii li tax bëri na si jeunes yoo xam ne li tax xam-xam bu mat sëkk li tax amuñu ko mooy diir bi nga xam ne war lañ fa mën a def si métier mi nanguñu ko faa def ngir lan ngir koom-koomu àdduna xaalis ngir lan ngir bëgg-bëgg moo waral fi nii ni ñun même suñu jëloon fi ay xale dinañ defal formation pour ñu def formation normale du yomb parce que lii problème bi mooy formation boobu dañuy yàkkamti parce que métier mi dafa doon métier moo xam ne du métier mu ñuy yàkkamti parce que métier moo xam ne da ngay xaar muñ mooy tax li nga soxla nga mën koo am mais nag dafa doon loo xam ne pour nga jàngal fi tout tànk ba mu am si benn niveau yombul moo tax ñu bëri dañoo daw si soft bi wala ñu ñëw si hard bi mais si soft lañ daw nga xam ne ñu man am na si ñu bëri ñoo xam ne dañoo yor ay place yu bëri yoo xam ne ay kii la mais am na foo xam ne seen niveau eggu fa parce que suñ fa demee ba tollu fa dañuy xam ne fii lañ yem parce que bëri si ñoo xam ne ñu installation monter modem ak yooyu lañ xam changer disque dur changer brette loolu lañ xam changer écran mais jëmmi biir carte mère loolu xamuñu ko parce que moo tax lu si bëri pour nga jàngal nit ki du yomb parce que da nga xool pièces yi ligne pièce bu ne nga bëgg a xam lan la joué ak rôle ban la joué batterie mémoire bi nga xam ban njëriñ la am si biir machine bi nga xam ne rôle bu nekk nga war koo xam léegi loolu nag dafa doon njàng moo xam ne dañ koy jàng si benn weer wala ñaari weer kooku xam-xam bu mat sëkk ngay jël teg moo tax it dañuy bëgg tamit jeunes yi ñuy dem sàkku ci xam-xam bañoo wut xaalis parce que xaalis toujours mooy mujj. waaw am na ñu ma fi defal formation mais am na si yoo xam ne man maa leen defal formation am na si koo xam ne maa ngi ko defal formation moom mi ngi koy eggali côté Brésil lay eggali formation fi ne nii parce que li mu ko jàngal si diir bi mu ko jàngal bi mu demee foofu dañ ko ne ko faw nga tàmbaliwaat mun na li ngeen ma jàngal lépp mën naa ko ñu ne ko non parce que lii ñu lay bëgg a jàngal diggante bi gën ngaa bëri faw nga def si 5 ans mu ne non man ki ma jàngal li ma si def matul 1 an te maîtriser naa secteur yëpp ñu testé ko xool ko bi ñu ko testé ñu ne ko yow looy wut si fii yow li nga xam lépp xam nga ko Sénégal ba pare looy wut si waat di ñëw Brésil mu ne dama bëggoon yokk xam-xam mu ne ko si la ma wooy na ma man li nga ma doon jàngal dama xawut teewuma ko woon mais su ma xamoon ne li ma xam su ma demoon si yeneen dëkk dañ ma toogal sa dëkk waaw maa mën du ma dem fenn nga xam ne am na ñeneen ñu ma defal formation mais am na ñeneen ñoo xam ne aussi dama ay étudiants yoo xam ne defal naa leen formation yoo xam ne su école tëjee dañuy ñëw fii def fi 2 mois 3 mois ma defal leen formation si côté xaat bi su ko defee ñu delluwaat parce que ñoom liggéey boobu ñuy liggéey dañuy wax ne il faut que ñoom dañuy impositionnel leen il faut que ngeen dem si beneen secteur bi ñu jàngal leen nga xam ne manuel pour mën a utiliser yenn ci accessoires yi yooyu mais fekkee si école yi loolu du fa mën a am parce que soo xoolee toll ay 100 élèves wala 200 élèves nga bëgg leen jàngal benn matière kon ñëpp duñ mën a jot si matière kon ñoom li ñu mën a def mooy su école tëjee dañuy ñëwaat si ñun ñu defal leen formation ñu delluwaat su ko defee seen xam-xam gën a mën a yokk. non man fii soo xoolee déggoo ma la at yi ma bàyyi jàng école soriwul parce que soo xoolee niveau CM2 la parce que ñu bëri dañoo yaakaar ne dama am bac si école yu mag yi laa jàngee parce que fii ñu bëri xam nañ mi Touba Kaolack Dakar Thiès Mbour Ndar ba si Bambey ñun ñëpp ñu si bëri étudiants yu bëri xam nañ ma bu baax a baax yoo xam ne liggéey naa ak ñoom mais awum niveau bac parce que man CM2 rek laa bàyyi jàng te bi ma bàyyi jàng dama dem jàng ji tegu wurus ñetti weer doo ko mën a comprendre kon li si des ndimbalu suñu borom moo ma may ma xam xam boo xam ne ñi ko jàng si ay téere sax niveau bi ma am ñoom amuñu ko waaw parce que bëri si ñoo xam dañu wax ne ba léegi mënuñoo d'accord ne jàng na am si ay diplôme yoo xam ne ñu ngi fii si biti yoo xam ne ay tëgg wurus la yoo xam ne si la
si technologie laa jàng bi ñu jox ma diplôme yi. beneen bi diplôme la boo xam ne ki ma doon jàngal software bi moom laa doon dimbale wàlla si côté maintenance bi si xaat bi moo ma jox diplôme beneen bi si waa chambre de métier ñoo ma jox diplôme bi kon diplôme yoo xam ne dañoo nangul ne li ma xam wér na moo tax ñu yëkkati jox ma ko kon man dèjà su ma ne ndimbalu suñu borom la daal nu ma la ko mën a tënkee daal waaw. métier bi comme ay machine yu jóge Dakar ay machine wala machine waa Touba non man sama liggéey nag li si ëpp ñi nekk si biti laay liggéeyal ñu si biti la ëpp li may liggéeyal parce que bëri na si ñoo xam ne si côté étudiants yi ak ñu bëri dañuy indi fi ay machine mën nañ koy defaral bëri na su ma doon lim du jeex même ay ba si Ndar ñuy secteur ak Daara Jolof ak yeneen dëkk yu si bëri yoo xam ne bëri na si liggéey yu may liggéey sax liy jóge si biti moo ëpp doole li may liggéey si biir dëkk bi moo tax it maa ngi koy sant yàlla bu baax a baax daal waaw si wàllu courant aussi encore si yeneen secteur tamit maa ngi siy yëngu si wàllu courant aussi tamit maa ngi siy yëngu boobu sama gëstu boobu maa ngi ko def ay 2007 laa doon gëstu ni ñuy créer courant ni ñuy defaree courant am na ay vidéo yu bëri yoo xam mi ngi si internet bi yoo xam man maa ko créé ay courant boo xam ne dara du ko doxal essence du ko doxal gasoil du ko doxal solaire du ko doxal moom laa njëkk a créé kooku moom sëñ bi moom gis na ko am na si yeneen courant yoo xam ne damay toog di jékki-jékki di xalaat rek di créé damay doon defar maa fi njëkk a defar sagu courant boo xam ne sac boo xam ne dina taal lu toll 19 lampes te sac boobu yor naa ko ay lu toll depuis 2009 laa ko defar gisul ma mujj ko jël dugal ko si internet bi ñun ñi di ko seetaan ak yeneen yoo xam ne ay kër yoo xam ne man maa ko installé damay gëstu man sama liggéey damay continuer di gëstu rek waaw parce que ginnaaw bi ma jóge si tëb wërësi damaa dem si côté informatique bi ma jóge si côté informatique damaa gëstu maa ngi si informatique ba léegi mais maa ngi gëstu si wàllu courant lan moo koy doxal ak courant ban xeet la ak yan matière li ñuy composé pour mën a créer ay courant waaw yu si bëri am na dëkk yu bëri yoo xam ne sama installation courant moo fa nekk yoo xam ne maa ko defal yoo xam ne dina taal lu toll ak fukki kër ak juróom yoo xam ne dina taal ay kii yu bëri yoo xam ne man ñu maa ko liggéey yoo xam ne sama loxo bopp laa ko liggéey yoo xam ne bëri na dëkk yu bëri yoo xam ne bu nekk soo fa demee yi mën na at yi mën na ñaari at ak genn wàll yoo xam ne courant bi ma créé moom moo fay dox nga xam ne day taal lampe chargeur portable téléphone di taal ay ventilateur di taal ay télévision bi yëpp yoo xam ne dama ko yombal nit ki pour nit ñi doomu aadama yi ñuy gëstu parce que yenn saa yi damay dem si àll bi sama yaram dafay daw parce que dama wax ne lii est-ce que am na Sénégal man damay jaaxal damay dem ba gis ñin ñoo xam ne dañuy taal gubbu mboq di dajal ay mat di ko taal ngir mën a jàng sama liggéey yu si bëri nag si wàllu daara yi laa ëpp lu ma doon def ay installation daara alxuraan yu si bëri man maa bëri na daara yoo xam ne man maa ko installé courant bëri na si yoo xam ne sax du ma mën a lim ñi ko moom sax mais ñii dégg sama wax sax ñi nga xam ne gis nañ sama image xam nañ daara yu may wax yoo xam ne ba léegi courant ba fay dox man maa koo créé. non boobu laa njëkk a defar parce que boobu jamono yi laay wàdd la woon damaa gisoon courant bi di coupé rek di coupé affaire bi jaaxal ma gis ñu bëri di taal ay groupe nga xam ne place bu ne ak groupe boppam affaire bi jaaxal ma man daal lii man daal jaaxal na ma parce que dañuy imaginer ki nga xam ne dafa jënd groupe bam di jënd essence nga xam ne groupe bi su lakkee mu dem jëlaat changé waat kenn ko di taal la man daal lii mën na ñàkk après si la suñu borom dimbale may gëstu di gëstu ba ne courant mën na doon loo xam ne mën na def tour di wër nga xam ne su jëlee jox kii jël delluwaat ko chargé waat ko kii jëlaat jox kii nga xam ne si tour boobu muy def tour si lay wër parce que courant dafa doon matière boo xam ne du benn courant bi rek mooy doxal parce que courant il faut que dafa am ay secteurs yoo xam ne soo doonoon électricien sax moom mën lay expliquer lu bëri dafa am rôle bi muy jouer boo xam ne si lay produire courant bi su produire dafa am fu muy sauvegarder denc amaan leneen lu ko produire léegi produit boobu nag li muy denc si stock bi day méngoog li koy produire li nga xam ne moom lay taal la muy taal avant muy ñëw dafa amaan leneen lu ko fay dolliwaat nga xam ne courant bi du jeex moom toujours day tourner
boobu bi ma defoon vidéo bi ma defoon mi ngi si internet bi moom mën nga koo seetaan bu baax maa ngi si def Elhadji Thiam à Touba Sénégal si soo bindee si YouTube bi da nga soo defee Elhadji Thiam ñu tudd Elhadji da nga ko am à Touba Sénégal nga xam ne da ngay def Elhadji Thiam à Touba Sénégal automatiquement da ngay am sama produit yëpp nga xam ne lépp lu ma créé woon foofu ma ngi fa nga xam ne même bi ma paree tamit dama créé ay sac courant benn enseignant dafa ñëwoon si man nettali naa ko si ay émissions yu bëri enseignant bi dafa ñëw si man dama am problème mu sama portable bi pour ma charger ko damay dem lu toll ay kilomètres pour mën a charger sama portable bi mu wax man boobu fekk maa ngi ko gis mu yor benn sac diplomate mooy sac yi muy def seen i livret yooyu ma toog ba saag mën a daal man kii li may imposé dafa mel ne man yaakaar naa ne saagam bi mën nañ see créer courant sama esprit foofu laa xalaatee yàlla suñu borom dimbale ma di gëstu ba xam matière yi nga xam ne mooy composé courant bi yàlla dogalee man di créer sac boobu ñu créer sac bi ñëw branché def li ma njëkk a def sac boobu njëkk naa si tàll lu tollu 19 lampes yoo xam ne 220 lay alimenté ku bëgg a xam loolu soo demee si YouTube bi comme adresse bi ma joxe soo demee di ngay gis œuvre yoo xam ne man maa ko créé œuvre yooyu am na ñu koy copier sax di ko defar mais na ma ko defee source bi si biir ak ni ñu composé bokkul parce que man dama ko teg foo xam ne dama ko gëstu ba xam ne lii lu wér la ma defar ko ba am ni ma ko soxla mooy utiliser am na saag yooyu nag ñaar laa si jot a maye mooy ñaari maara laa si jot a maye kenn benn bi mën nañ ko vérifier xam fa mu nekk Cheikhu sëñ Ismaïla Diouf bi sëñ Aliou Konté moom laa may saag benn saag bi beneen saag bi sëñ Amsa mu sëñ son bi laa ko may yoo xam ne pour mën a joxe firnde yu leer te saag bi ma ko may ak léegi yàgg na ba ki ma ko may ba léegi sax mi ngi utiliser saag bi nga xam ne suy dem àll ba wala muy dem tool ya fa lay saag bi lay yóbbu pour mën a taal ay lampam waa c'est que man souvent bi man sama wàllu kii man gëstu lay def si côté gëstu bi laa ëpp lu may def mooy ni ñu mën a def ba sa nit ki su nekkee si ay jafe-jafe nan lañ mën a fexe ba génn si jafe-jafe yi ak lan lañ mën a def ki nga xam ne doole matuwul nga xam ne su mbir mi doon jar ay 100 000 ki nga xam ne doole matu ko est-ce que su amee 25 000 dina ko mën a am man si façon gëstu boobu laay ëpp lu may gëstu moo taxit yu si bëri damay def ay création yoo xam ne damay créer ba pare jël li may créer denc ko su ko defee léegi moo xam nañ ne lii li ma soxloon am naa ko su ko defee léegi ma jàllaat si beneen secteur saag yooyu nag yu si bëri du saag boobu sax laa defar parce que am na si beneen boo xam ne aussi tamit même charrette yi daw nii defar naa benn schéma boo xam ne su ma demoon ba am li ma bëgg charrette yi comme ni oto di mel nga xam ne oto day am code phare signal cornet lépp luy oto di am mën nañ ko def ci biir charrette te charrette bi daw bi muy daw mooy produire boppam courant waaw loolu moom schéma bu defar naa ko pare ba nga xam ne léegi defar charrette bi rek moo ci des nga xam ne charrette bi day am code phare signal cornet même ba si su neex fa charrette mën a am GPS ak alarme lépp charrette mën na ko am parce que defar naa schéma bi ba nga xam ne léegi pour mën a am xaalis boobu depuis 2008 ba léegi am depuis 2010 laa ko créé mais lii problème mooy xaalis boo fay def mooy problème parce que man sama gëstu damay defar ba pare ba xam ne lii ma am naa ko ma yàqaat loolu dem defaraat leneen parce que li ngay sooy gëstu li ngay jël xaalis bi ngay jël di si def dafay métti parce que da ngay defar benn œuvre mu dikk la ay 50 000 wala 60 000 nga jëlaat loolu mënoo jëlaat beneen 60 000 wala 50 000 di ko defaat da ngay mujj yàqaat loolu jëlaat matériel boobu yóbbaat ko fii mais di nga xam schéma bi nga njëkk a defar fi nga si toll yooyu li ñuy gëstu mais amoo benn xaalis boo xam ne tamit peut-être di nga ko mën a def finance pour mën a def bi yàlla dogalee am na lettre boo xam ne jotoon naa ko envoyé président si jamonoy Abdoulaye Wade boobu cenn kii moo fa nekkoon waaw ba Macky Sall toog yàlla dogal moom ma tontu sax moom li ma am si Macky sax peut-être awuma ko si Abdoulaye Wade xam naan Abdoulaye su jotoon sama lettre dina ma tontu mais heureusement jotuma woon ma envoyé lettre Macky Sall bi mu ko envoyé lettre wax ko mu si tàng bi mu yónnee ma benn message benn lettre baa ngi fii sax soo kii woon sax mën naa lañ ko wan
ngeen gis ko bi ma ko yónnee xamal ko sama projet fi mu toll ak li ma bëgg ak li ma nar ak li ma xalaat parce que man damay gëstu man doon moo nit koo xam ne damay def business wutu xaalis ak yooyu man xam-xam moo ma ñor parce que su ma jàllee fii damay gëstuwaat leneen man si fànn boobu la si wàllu gëstu rek laa nekk bi loolu amee ma envoyé ko lettre wax xool li ma bëgg ak li ma xalaat ak jeunes yi nga xam ne laa bëggoon ñu jox ma ko ma defal leen formation parce que muy gis étudiants yoo xam dañuy dem ba jàng ba pare duñ am fu ñu mën a dugg léegi nag suñuy def ñuy def ay créer ay saagu courant di defar ay charrette di defar ay kër yoo xam ne amuñu courant mais si kii entraînement sax maam mën nañoo defar new nañ dem si benn kër sax defar benn salle boo xam ne ñii entraînement bi ñuy def noonu mën na leen defal stock boo xam ne mën nañ see taal seen i lampe kër nga xam ne di charger seen portable téléphone bi lépp nga xam ne daw bi ngay daw di daw si àll bi du ko jar yow vélo bi ngay toog fi ngay daw sooy daw muy charger sa kër ngay taal say lampe yooyu yëpp am na si ay idées yu bëri yoo xam ne xalaat nañ ko si mais bi ma ko kiiyee ma envoyé ko lettre mu rafetlu ko daal may bindaat lettre boo xam ne ma ñi ngi sant di gërëm te Sénégal yëpp su meloon na yow wax di yàlla kenn dootul keeti wax ju rafet mais depuis boobu léegi mën na at ak genn wàll xëy na peut-être damaa jot dossier bi xëy na peut-être ñi ko yore moo xaw a am tuuti ay gàllankoor mais ñun suñu idée suñu xalaat mooy donc suñ ko mënta am si étudiants yi tamit ñu am ko Touba nga xam ne ñu am fi centre yu mag yoo xam ne dañ fi jàngale lépp lu xeetoo si wàllu électronique te man maa si gën a tuuti fii Touba am si ñoo xam ne ay borom xam-xam yu kaw ay xale yu ndaw yoo xam ne seen xam-xam màcc na mais xamuñ fi ñu koy partagé parce que lii problème bi mooy jamono ji fi mu toll ñun ni dafa mel ne soxlatuñu xam-xam adduna ak yeneen yite moom lañ gën a ñor te jamono ji ñu toll nii ndaw ñi war a ñëwaat ëllëg war nañ mën a am xam-xam bu ma sëkk parce que tubaab bi aussi tamit li tax ñu raw ñu mooy ñoom dañuy gëstu boobu nag moo leen may lii lépp kon nag ñun ginnaaw ñun dañuy am yéene suñ biir dëkk suñ sañoon tamit ñu gën ñoo mën a jàppale yi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo nekk si ginnaaw bëgg xam-xam te bëgg koo jàng si école yu mag yi nga xam ne pour nga mën faa jàng rek lu mu dee di nga def peut-être ay 2 millions ou 3 millions ngir mën a am xam-xam bu mel noonu nga xam ne chaque fin de mois yaa ngi fay ay 100 et quelques mille fii ñu ne leen léegi mën nañoo jàngal nit ki si condition yoo xam ne du doon benn frais te doon xam-xam boo xam-xam bu ma sëkk la te ñaare bi ñun suñ ko mënoon ñoo koy defal suñu bopp parce que fii nii soo jëloon centre bu mag jël ko installé ko di fi defal formation xëy na peut-être formation bi ni mu war a mën a taxawee te formation boo taxaw tamit day indi ay sooxe mooy waral li su bëri day am yoo xam ne donte suñ kilifa yi suñu ko mënta defee tamit xëy na peut-être état bi mën nañu koo defal. est-ce que loolu àdduna si kilifa yi ñu jiite yoon. waaw kilifa yi aussi tamit am na ñu koy mais ñi ngay jotee si ñu mag ña moo dul yomb parce que am na si ñoo xam ne dañuy jëflante ñoom mais soo jëflante ñoom li ñuy njëkk a proposé mooy seen daara lañ lay imposé waaw seen daara lañ lay imposé xëy na am na kilifa yoo xam ne xëy na jaxasoo wuñu état yenn jaxasoo yu demee noonu si kilifa yooyu nag laa ëpp lu may jëflante ak ñoom ñoo xam ne dañoo xaw a beru si benn côté mais seen yitte yeeg yëpp si wàllu daara rek la ñuy daal laa jël. kilifa yi ñu gën a gaaw pour jotale la état bi ñu ku demee di Votre ko Cheikh Bass ak yooyu demee noonu est-ce que nga yaakaaroon ne bu jaaroon fi waaw état bi jot naa si ba pare parce que lii problème mooy. pour ñu gën naa taxaw comme ni mu yéexee nii. am na ñoom fu ñu la doon jaarale yaakaar naa moom mooy gën a gaaw donc président wala ñu fexe ba nga dem yow ci président wala ñu fexe ba financé la benn financement boo xam ne da nga mën a defar sa yu bari sooy dem président si yu bari entre firme bu boobaa ci lay gën a leer. non sama œuvre yëpp envoyé naa leen ko sama œuvre yëpp envoyé naa leen ko am na yoo xam ne mi ngi si internet bi dama la su la neexee mën koo dem nga tàppee si YouTube. soo defee Elhadji Thiam à Touba Sénégal mu jox la sama œuvre yi nga xam ne am na yoo xam ne sax dugalaguma ko si internet bi parce que damay bañ pirate bi di si am waaw moo tax yu si bëri dama ko sauvegarder am na yoo xam ne dama koo def ay photo ni ay jàppo pour ñun di ko mën a seetaan mën a xam ne lii am na ak yooyu mais yi si xam ne yoo xam ne yu ma war a mën a liggéey dëgg-dëgg dugalaguma ko si internet bi parce que su mu duggee su amee pirate damay œuvre yi na ma ko mën a amee mais yi si ëpp dama ko jàll ñaareel bi aussi tamit mooy comme message boobu nga wax noonu ñoom jot nañ si parce que ci la tontu ba bind la lettre ki nga bind lettre mu tontu la bind la lettre kooku yàgg naa sa message jot na ko kon nag yi si gën a am solo mooy ñun
li ñuy doxee mooy fexe ba wane ne ñun lii gëstu nañ ko lii war nañ ko mën a def parce que Sénégal bëri na si secteur yoo xam ne am nañ problème courant problème sérieux wat naan si yàlla soo fa demee sax sa yaram day daw da nga xam ne dañuy wax ne ñii nan lañ mën a dundee lu mel nii si ay doomu aadama yoo xam ne soriwul fii nga xam ne Sénégal lu xat la léegi nag suñ defoon formé woon suñu étudiants yi ñu defal leen formation étudiants yi si bëri si àll yi lañ dëkk léegi suñ demee si yeneen dëkk kenn ku nekk sa dëkk nga taala sa dëkk boobaa Sénégal gi rek day maase te duñ yem foofu sax dañuy defar ay œuvre di ko yóbbu si yeneen dëkk yi nga xam ne moo ñu jege ay Mali ay yeneen secteurs yoo xam ne ak ay yeneen dëkk yoo xam ne dañ fay soxla lu mel noonu ak ay Gambie yooyu yëpp ñoo xam ne Sénégal moo ñu jël di leen di produire di leen jaay nga xam ne day doon secteur boo xam ne jeunesse bi nga xam ne xëy na ñi ngi kii jàng te amuñu fuñ mën a liggéey ñu mën a dem si secteur boobu di gëstu dafay doon loo xam ne lu am solo la daal. kon boo doon tàggoo kàddu yu mujj mu doon tàggoo mooy sant yàlla sant suñu borom bu baax daal di ñaan suñu borom mi nga xam ne moo ñu jox xam-xam bi te dara warul ko te xëy na mënoon na koo yëkkati jox ko ñeneen mu baaxee ma gëstu bi may gëstu tamit suñu borom defal ma am si gëstu bu yaatu gëstu bu kawe mu doon loo xam ne maa ngi koy ñaan suñu borom mi nga xam ne moo ma defal lii di ñaan si tedd gi nga xam ne moo fi nekkal borom Touba suñ Sidi Muxtaar di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool di sant yàlla suñu borom mi nga xam ne tamit moo dimbale ba li mu war a xam lépp ma xam ko di santaat yàlla bu baax a baax man maa ngi fii Touba di nekk si marché Ocass si route Ndiobentaay bi fi laa nekk fi lay liggéey maa ngi watt sa kër Sëñ Gàdd Fall fi laa nekk si tëgg wurus bi mu dendal foofu laay liggéey yàgg naa fi ñu bëri xam nañu fi Touba sama liggéey si fànn yooyu la am na yeneen yoo xam ne sax xëy na temps bi moo ko mayul ñu gën ko mën a leeral ba ñun ñu mën see teg parce que damay bëgg lu ma wax lu nekk damay indi firnde teg bañ xam ne lii lu wér la mais ginnaaw yàlla dogal na am naa fi ay image yu bëri yoo xam ne mi ngi si internet bi am na yoo xam ne mi ngi fi samay machine yoo xam ne man maa ko defar bërëb yi ma ko defar yëpp ak ñi ma ko defal ak ñi nga xam ne ñoom laa ko defar seen numéro yëpp ñu ngi fi ñu yaakaar naa ñoo si mën a am seede bu gën a leer daal ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax di rafetlu bu baax jataay bi lii nag dama ko bëggoon mais xam nga am ko yombul dañ ma doon invité si ay rajo lañ ma doon invité ak yooyu daal ma si def ay débat ak yooyu di si def ay waxtaan mais comme yàlla dogal suñu borom dimbale ma bañ boole ma ak sëñ bi keroog bi mu ko déggee dama ne moom bëgg na ko lool ne ma daal nu mu mën a def daal naa fexe ba jël sa image ñu toog waxtaan si gën a yaatal jataay bi ñu ngi koy ñaan si borom daal gën ko fee yàggal yéene gi mu am moo xam ne da ko am si maamum yéene googu mu mottali ko si barke maam Cheikh Fall sant nañ bu baax gërëm nañ la ñu ngi lay sant bu baax jërëjëf man la Elhadji Thiam Touba sama numéro mooy 77 631 25 89 77 631 25 89 sama numéro Tigo mi ngi nekk 76 686 54 65 686 54 65 ñu ngi sant yàlla bu baax jërëjëf.